alhamdulillahi rabbil alamin amma mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ndax Abu Sufyan ak Muawiya ibnu Abi Sufyan ak Yazid ibnu Muawiya ibnu Abi Sufyan mu ne noonu ndax mu ne ñooñu ndax ci saaba yi lañ bokkam déet. ngir tontu loolu dañuy wax ne Abu Sufyan moom ci saaba yi la bokk. mi ngi dugg ci Makka ci at mi nga xamante ne ci lañ wubbi Makka ci la dugg ci lislaam bokk ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu boroom xam-xam yi nga xamante ne ñooy ahlu sunna ñëpp d'accord nañ ci loolu. amul kenn kuy sikki sàkka ci nekk gu mu nekk ci bokk gu mu bokk ci saaba yi ñu dul ñoo xamante ne seen xol dafa feebar. naka noonu Muawiya ibnu Abi Sufyan nga xamante ne mooy nijaay jullit ñi lu tax ñu wax ko mooy sëram Ummu Habiba dafa nekkoon soxna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te soxna yonent bi sunuy yaay lañ kon moom mi nga xam ne mooy frère soxna yonent bi sunu nijaay la te moo doon bindkatu waxyu bi doon wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi yonent bi doon binduloo waxyu bi yàlla di wàccee ci moom Muawiya ibn Abi Sufyan mii ca la bokk. kon kooku sikki sàkk amul ci nekk gu mu bokk ci saaba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lu aju ci moom ak ay détails ca nekk incha allah sëriñ bii di sunu sëriñ Atumaan incha allah bu ñëwee dana wax lu aju ci saxaabi boobu mu beral ko waxtaan woo xamante ne moom rek moo ko tax a jóg ak lënt-lënt yi ñu teg ci kawam yëpp mu wuññi ko daal di koy taxañ sànni ci àll ba incha allah dana leer. amma Yazid ibnu Muawiya ibnu Abi Sufyan Yazid moomu kooku moom ci taabi'una yi la bokk mooy ñi yeroo ci keppaaru saaba yi waaye moom bokkul ci saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku ci taabi'una yi la bokk. loolu moo aju ci ñett ñooñu nga xam ne moom la mbokk mi laaj wallahu a'lam.